ngi fii Touba Xawlu ci magal gi nga xam si yàlla ñu ko fi amee chaque année ñu leen koy waxoon ren di 46e édition ginnaaw bi ñu amalee ay reportage yu am solo ci kër xalifa bi Serigne Khadim Gueye di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te yàlla def lool. gannaaw loolu ñu ngi fii kër sëñ Basirou Gueye inu sëñ Abdou Khadir Gueye moom tamit di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te may ko ak tawfeex ci barke borom Touba barke Cheikh Amadou Lamine Bara. gannaaw loolu dañ koy jox mu nuyoo bu nuyoo incha allah dañuy am ay kaddu yu ñu ko laaj jëmale ko ci jëmm ju màgg ju tedd jooju bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu ak di leen balak di leen jaajëfal ci bis bi nga xam ne si nii dagg ngeen seen yitte ngir bis bi ngir jëmmi yàlla ak yonente bi ak jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak sëñ Mat Diarra Gueye ak sëñ Abdou Khadir Gueye moom nga wax. di leen ci fas yéene am luñ ci waxtaane dañ ci waxtaane xëy na dina gudd du gudd ndax mën na ni xamuñu lépp waaye am na luñ ci xam waaye lépp loo xam si ne sunu xel ak sunu xol yéene na ko incha allahu rabbi di leen ci waxtaan ak yéen suñu kamtalaay kàttan asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilah. macha allah jërëjëf sëñ Bachir ginnaaw ci nuyoo yu am solo yooyu kon noonu ñu koy xamoon rek ñoo ngi fii ci Touba Xawlu xam naa dëgg bi nag day nekk dafay taarix day nekk ci dëkk yi nga xam si yàlla woon na Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké daan na fi wëy di ñëw ba joxoon ndigal ku tedd ko màgg ko di Serigne Mat Diarra Gueye ngir mu nekk fii gannaaw loolu itam njabootu Cheikh Amadou Lamine Bara gi yëpp ñu ci bari doon ñu fi jóg daan nañu fi doxantu lu bëree bari kon mën na ne dëkku tawfeex la ñu gën ko war ko bàyyi xel muy Touba Xawlu nekkee fii ci xam yàlla doon mooy suufur Kajoor bokk ci dëkk Cheikh Amadou Lamine Bara fonkoon lool yàlla dogal bi fi déwalee taalibe bu màgg bu tedd boobu Serigne Mat Diarra Gueye mu nekk fi ba ni mu fi jógee doom ju baax yi si Abdou Khadir Gueye nekk moom tamit ba yàlla dogal na mu jóge fi gannaaw loolu sëñ Basiru dañ lay jox ay kàddu rek nga yëkkati ko jëm ci jëmm ju màgg ju tedd jooju naka ngeen waajale bis bi ak jëmm ju màgg jooju ngir mbokk taalibe yi yàlla xam kan mooy Serigne Mat Diarra Gueye. maaleykum salaam wa rahmatullah kon ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di delluwaat di leen jéem a fàttaliwaat ci li si xama ko si néew di dëkk bii di Xawlu Dieng ci bu jëkkoon ci nin ko xame woon mooy dëkkub ceddo la woon ci li ëppoon waaye nag ku ñuy wax maam Thierno Ibra Faty moo fi ñëwoon ganase fi ku ñuy wax maxakuli mu xamal ko ni ko dama bëgg nga indil ma fi koo xam ne damay defal li ma mënut ma di ko defal li mënut maanaam kii di ko bayal kii di ko jàngalal ak njabootam ba ca déwén sa mu ñëwaat fi maxakuli fàttaliwaat ko indiwu ko sëñ Baara ñëw fi ñu maxakuli ni ko man de sa Thierno sa waajur daa am lu ma ko santoon waaye daa mel ni loolaak léegi ñàpp ne ko mu ne ko loo bëgg mu ne ko damaa bëggoon am ne indi koo xam ne dama fi defal li ma mënut ma di ko defal li ma mënut mu ne ko loolu maa ci gën a gaaw daal di woo ku ni wax sëñ Mat Diarra Gueye boobu ma nga ci njàmbur moom la fa jëlee indi ko fii ci Touba Xawlu ñu ko demal nga leeralal ma ko ba mu leer ba mel ni lampe patafoor ndax boobu dëkk bi lëndam na ak ceddoo moo fi nekkoon yàlla dogal nag mu nekk fi ba mën na ni ñenn ci njabootu sëñ Baara sax moo leen jàngal alxuraan moom sëñ Mat Diarra Gueye moom ak njabootu boppam bi mu fi nekk ku am njaboot la nag moom it ndax am na ay góor am na ay jigéen waaye nag ku ñuy wax sëñ Abdou Khadir Gueye moom moo fi féete woon ba bi mu fiy jógee bi fi sëñ Mat Diarra Gueye di jógee booba tut tànk la ndax fukki at lay am nga xam ne ci jàng la toll waaye nag ak góorgóorlam am fullaak faydaamam moo taxoon mu téye daara ji téye dëkk bi ba tey jii loolu ak si fi booba ak léegi nag ñu ni ci la nekk di ko continuer ndax comme ni nga ko waxee noonu sëñ Abdou Khadir Gueye sëñ Moudou Baara mi nga xam ne moo njëkk a toog xalifa sëñ Baara fekk na ko fi sëñ Abdou Aziz noonu sëñ Sidi Mokhtar noonu sëñ Abo noonu man mii sëñ Bass Khoudia lan ma tudde am na sëñ Sidi Mokhtar am na sëñ Abdou Aziz am na sëñ Abdou Karim am na maam Asta am na soxna Abi am na soxna Afi yooyu yëpp njabootu sëñ Baara la mën naa ni suñu kër ñëpp waa kër sëñ Baara la leen tudde ñu néew ñoo ci génn kon loolu mel na ni ku amoon cofeel ci sëñ Baara la ba ci ñun suñuy doom sax dañu woon li ma desee ci waa kër sëñ Baara comme man amatuma ak leer ci seen i doom laa ko jël di tuddee ci waa kër sëñ Baara man mi sama doomu sëñ Sidi Mokhtar sëñ Moudou ay sama nga fa te sëñ Abdou Gueye moo ko doon doxalee noonu kon foofa nag lan nekk ba tey jii mu agsi fii mu agsi lii lépp nag du dara lu dul liggéey bu mag ñu baax ñu ak seen góorgóorlu ak seen yitte ak seen am fulla ak fayda nekk ci li yàlla digle ak yoon muy jàng alxuraan ak jàngale ko jullee ak woor jàkka ji tool yi daara ji nii rek lañ fi nekk woon kon loolu tamit nag moo fi sax ba tey ndax dëkk bi bu jëkkoon ku fi ñëwoon am na leneen loo fi daan nooyee loo fi daan xeeñ loo xam ne ak tey du benn tey nag yàllaa fi ne ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Lamine Bara moo tax bi mu fi jógee suñu waajur wi boobu ci fukki at la toll
amoon na sax ay jàppante ñii ni Mbàkke Kajoor ñii ni Touba waaye ban demee ba mag ñi génne ko te ni nag comme doomam a ngi fi nan ko laaj bi ñu ko laajee mu ni nan ko def fii waaye buñ ko fi deful woon tey nga la ñun ndax fi ñu ko fi tëralee sëñ Baare ni moom ñeent fukki kilomètre ci wet gu nekk kun fa suul sa yaram araamal na safara kon loolu ay yitte la xéewal la tawféex la loolu daal lañ ci amoon ay kaddu ñun doo gën a leeral incha allah. jërëjëf sëñ Bachirou kaddu yi am na solo lool ñu sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla na la sëñ Tuubaa kattanal te defal la tawfeex ak taysiir ci barke Cheikh leen baara seen barke maam ja Serigne Modou Diarra Gueye li mu liggéeyal yoon wi gis nañ ko xam nañ ko macha allah yàlla bu leen ci dara ump ci barke Cheikh Khadim fi ngeen deseen tànk foofu képp la ni rek la yàlla nañ sëñ Tuubaa tolle kattanal ci barke Cheikh Khadim ginnaaw loolu kon na yéen ànd ak seen ñaar si internet di Wakana TV ak Kayor Info TV sama cameraman sëñ Dieng ñu ko waaw di ko tuub baax macha allah di ci taxawaay bi am solo lool macha allah kon nii rek la kon lu ñu ko waxoon rek incha allah danañ dugg bépp kër kilifa incha allah amoon fa ay reportage comme yu mel nii jërë ngeen jëf macha allah. di leen ñaanal tamit yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci liggéey bi macha allah ngeen bëgg a àgg yàlla na leen fa yàlla yóbbu macha allah ngeen bëgg a xam ci seen site yi daal fu leen bëgg mu àgg fa yàlla na ko suñ baara yëkkatil ba mu kawee faw xa seen njort parce que Seydina Mamadou kontaan na loolu ndax at mu ne ñu ngi leen fi gis xëy na bu leen demoon gisu leen laneen dootu leen jaralaat ñëw fi waaye nag dagg ngeen seen yitte dagg seen i soxla boole seen li leen neex leen naqari xëy na sax li nga xam ne moom moo leen waroon a fay bu leen ko doon fay du leen fi ñëw waaye xëy na ak taalibe moo leen fi ak xeeñcu lu baax waaye nag moo tax seen liggéey bi ngeen tàmbali sumb ko fépp foo xam si bëgg ngeen mu àgg fa rek yàlla na kawe seen ñor sans borom bi yóbbu ko fa ci barke Cheikh Mamadou Lamine kontaan nañ lool yàlla nañ ko fekkee déwén ci barke Cheikh Mamadou Lamine Bara